أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dikk ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bii di liggéeyi xasaayid ak seeni njariñ maanaam liggéeyi xasaayid yi ak seeni njariñ muy ay abiyaat yoo xam ne dafa jëm ci xasida yi ay bayit yoo xam ne Sëriñ Alaaji daf koy leeral mu jëm ci xasida yi bokk yi tomb bi ñuy jàng mu ngi jëm ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ci sant boroomam tabaaraka wa taala am na ci xasaayid yoo xam ne sëriñ bi daf ci sant boroomam tabaaraka wa taala di ko ca sant waaye di ko ca màggal sëriñ bi boo xoolee xasaayid yi mu mujjee bind bari na lool ak cant wala sax yi mujjee bind yëpp ak cant la nga xam ne yi mujjee bind yëpp ci wàllu sant boroomam la jëm boo jëlee xasida gu mel ni xasida wa kaana xaqan xasida wala xad karam na ak yeneen yu mel noonu yëpp ci cant la jëm muy sant borooma tabaaraka wa taala bismillah kon ñu ñëw ci sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na am na xasaayid yoo xam ne ci sant yàlla tabaaraka wa taala lañu jëm sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na mbokk mi nee na am na xasaayid yoo xam ne ci sant yàlla tabaaraka wa taala lañu jëm xasida yooyu bari nañu lool xasida yi sëriñ bi bind nag ci wàllu cant boromam xasida yooyu bari nañu lool ndax ba mu amee la mu bëggoon moom sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu moom sëriñ bi ba mu amee la mu bëggoon digganteem ak boromam dara desewu ko lu dul sant boromam ba mu amee la mu bëggoon digganteem ak boromam kon dara desewu ko moom sëriñ bi lu dul sant boromam nee na itam sant na ko loo xam ne kenn mësu koo sant te kenn dootu ko sant sëriñ Tuubaa nee na sant na yàlla sant goo xam ne kenn mësu koo sant sun boroom te nee na kenn dootu ko sant te yàlla waaye teewul mu wax ne dese na sant waaye teewul mu wax feneen ne moom sëriñ bi dese na ba tey ak cant ndax li waral loolu may dañuy dolleeku li waral loolu moom sëriñ bi may yi ko sun boroom di may dafay dolleeku waxtu wu nekk moo tax mu ne dese na sant xibaatuka lii axyat sukuriya fil kunxi lakal xamdu yaa fardan taxaalay taxan sibxi xasiday sant yi nag sëriñ bi wax na ne may yi ko yàlla may dafa labal cant gi may yi ko yàlla may dafa labal cant gi nga xam ni moom nee na suñ borom may na ko ay may yoo xam ne àgg na ci dem na ba labal sax cant gi muy cant yàlla ngir may yu bari moo tax fu mu toll rek muy sant boroomam te ni ma ko waxee ci njëlbeen gi xasida yi sër bi mujjee bind man islaam ne xasida yépp ci cant la jëm wala ci ëpp mu ngi jëm ci sant boroomam tabaaraka wa taala sëriñ Alaaji Mbàkke ne nag xasida sant yi nag li ma ci seetlu moo di boo leen di jàng da ngay yëg lool sedd xol akuk dolle ko ci zahir wasa najji sakirin sëriñ Alaaji Mbàkke nee na li mu seetlu ci xasida yi nga xam ne ay xasida yi sant lañu boo koy jàng da ngay yëg sedd xol sab xol dafay sedd waaye da ngay dolle ko ci zahir comme xasida gi ma tuddoon léegi rek mel ni xasida wa kaana xaqan ak yu ni mel suxtu qasaida sana wa sukri
suqtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi xabaabi zikri zintu lahul xasaidal maskura wala tazaalu abadan mazkura zintu lahu xasaida sukuri walam yazal bi naafixin sakuuri zintu lahu xasaida sukuri wa innahu fi abadim maskuuri zintu xasaida sana walxamdi liman xamaani xanxatan wa xamdi daxa midaadi wa xilaamil yawma lil xatti sukru man kafaani lawma. jërëjëf Cheikhul Xadim. mbokk yi baytu yëpp jëm ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci sant boroomam tabaaraka taala ak cant goo xam ne sëriñ bi mu ngi ci sant boroomam. kon yàlla sunu boroom sax ci dégg ak topp te ñu xam ne buntu xasida yi amul buntu bu ko gën a gaaw a jegeel nit ki boroomam rawatina nag ci sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. nu bàyyi ci xel baax kon buntu bu la boo xam ne gaaw na lool ci jegeel sëriñ bi ak am ngërëmam. yàlla nañ ci sax barke borom Tuubaa.